أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته leen nuy di leen ziyaar bu baax baalu xaq te di leen baal di ñaan sunu borom subhanahu wa taala boole ñu baal ñu defal tawfiix ak taysiir incha allah. kon tey ñu ñëwaat ci téere bi nga xam ne mooy Ashmawi boo defee kon ñu war a tàmbalee ci fi muy jàngalee wàllu xunóot ñu wax xunóot. waxoon na la nag wala kon moom lay indi nii maanaam jëmmi ñaan gi ak niñ ko war a defee daal. wal xunóotu xunóot waxoo moom nee na xunóot nag mooy li commencé ci fii mu ne allahumma inna nasta'inuka ba ci fii muy mulxiqun foofu la yam. lii mooy ñaanuk xunóot naa booy julli suba ci rakkaa bu mujj bi boo jàngee faatiha ku saar ba pare bala ngaa rukkoo ci ngay jàng ñaan gi mooy xunóot. teewu nag mën nañ ci jaar ci firi ñaan gi. allahumma yow buur bi inna naka ñun nasta'inuka danañu sàkku sa ndimbal wa nastaghfiruka ñuy sàkku sa njéggal wa nu'minu ñuy gëm bi ka ci yow wa natawakkalu te ñuy wakkilu alayka ci yow. ne kon yow sunu borom subhanahu wa ta'ala ñu ngi sàkku sa ndimbal waaye ñu ngi sàkku sa njéggal. waaw daal ñu la gëm lañ ñoo xam ne it ci yow lañuy wéeru di wakkilu ci yow. wa nus nii te ñuy tàggaale ko ci yow alxayra yiw wa kullahu léppam te it yow sunu borom subhanahu wa taala la ñuy tagg ci wépp yiw. waaw ndax lépp rek yow la dégg nga. wala nashkuruka dañu lay sant wala nakfuruka te duñu la weddi dégg nga. kon moom dañ lay sant waaw waaye nag duñ la weddi mukk. waaw ku santul rek weddi yaa ngi weddi ku santul rek yaa ngi weddi. moo tax mu ne ko dañ lay tagg ci wépp yiw waaye nag di la sant waaye sant ga ci say xéewal yi nga xam ne mënuñ koo lim. waaw waaye nag duñ la weddi mukk. wa nax naxu te ñuy toroxlu làkka ñeel la wa nax laxu te ñuy simmiku ci lépp lu dut ci lépp lu bon rek lépp lu dul noona. mu ne kon te yow it suñ borom yow la ñuy toroxlul. waaw lañ suufeel suñ bopp. waaw yow la ñuy sippikul. waaw di simmeeku ci lépp loo xam ne it gërëmoo ko lépp loo xam ne dafa wuteeg diine rek. waaw wa natruku te ñuy bàyyi man ka nga xam ne yakfuru ko dana la weddi te képp ku la weddit waaw ñun moom amuñu moom demlante ak dikkalante. waaw daal suñ borom yow la ñuy tagg yow la ñuy gëm yow la ñuy wakkilu. waaw faale wuñ nag koo xam ne moom maanaam daf laa weddi. allahumma yow buur bi iyaaka yow rek naxbudu la ñuy jaamu wa nusalli te ñuy julli làkk ñeel la wa nasjudu te ñuy sujjóot wa nasan te ñuy dox ilayka jëm ci yow wa naxfidu te ñuy gaaw. dégg nga naxfidu ay najiddu wa najtahidu fiiha ñuy gaaw ñuy farlu. narjoo danañu yaakaar raxmataka sa yërmande wa naxaafu te ñuy ragal azabaka sa mbugal al jidda may aji tar. inna azabaka naka sa mbugal mulhiqun aji yeyoo la bil kaafirina ca yéefar ya way weddi ya. waaw mooy kon yow kat suñ borom yow rekk lañuy jaam jaamuñ kenn ku bokk ak yow. waaw yow rekk lañuy jullil di la sujjootal di la toroxlu. waaw di dox jëm ci yow tey farlu lool it ci lépp lu ñuy may sa ngërëm. kon sunu borom ñi ngi yaakaar sa yërmande waaye di ragal tey moytandiku it sa mbugal mi nga xam ne mbugal mu metti la.
waaw lu tara tar la waaw ni ko daal yow moom sa mbugal moom ñu wedd rek waaw ci ñoom rek lay dal waaw te ñoom rek ñoo ko yeewee it nag ñaan ko am solo la kon ñaan gi mooy ñaan ko xunut mu ne nag wal xunut laa yekkoon du nekk illaa fi subhi dara ci suba waaw bu dee ci masab Maalik nag moom xunut ci jullik suba rek lañ koy def maanaam jullik suba ci ngay xunut mais bu dee yeneen julli yi moom bu dee ci masab Maalik bi xunut amu ca muy ay tisbaar ak tàkkusaan ak yu demee noonu doo ca xunut mu ne xaasatan rawante naag wayekoon dana nekk xabla rukoo yi xaasatan ci ak jago muy mu dellu ca jullik suba maanaam jullik suba rek ci la ñuy def li ñuy wax xunut waaw mooy duñ ko def ci ay tisbaar tàkkusaan wala timis wala gee waaye ci jullik suba rek lañ koy def dégg nga bu dee ci masab bi wayekoon te dana nekk xabla rukoo yi njëkk rukoo ba te nee na avant rukoo bi it lañ ko war a def mooy boo jàngee faatiha ba aku saar ba pare laata ngay rukoo walla ci ngay jàng xunut dégg nga kon moom dafa spécial maanaam ci jullik suba kese lañ koy jàng buñ ko jàng ci yeneen julli te jullik suba googa it avant ngay rukkoo boo jàngee faatiha ak saar avant ngay rukkoo ci ngay sujjóot ci ngay def xunut woowu moom sirrun ak yelu la te nee na maanaam xunut it boo koy jàng danga koy yelu maanaam ndànk nga koy jàng nekkul lu ñuy jàng ci kaw kon loolu moom la doon wax ci wàllu xunut kon daal xunut moom ngëneel rekk la te ci jullik suba lañ koy def ca ñaareelu rakkaa ba avant ngay rukkoo te it nag dafay nekk loo xam ne dañ koy yellu nekkul lu ñuy jàng ci kaw mu ne wa tashahudu taaya sunnatun sunna la nee na taaya it nee na sunna la xam nga dafa am lu ñuy jaawale muy at tashahud wal julus waaw maanaam boo amee ñaar rakkaa dangay toog toogaay boobu yi julus la dangaa toog la ngay jàng muy attahiyaatu bi loolu mooy taaya kon nga xam ne ñaari sunna yu bokkul la maanaam tahiyaatu sunna la jataayam boobee sunna la dégg nga mu ne kon taaya nag sunna la wala suuxoo ay baatam nee na kon léegi ma jàngal la baati taaya mooy yan baat comme ni ma la jàngale woon baati xunut attahiyaatu mboolem baat yi tegtale nuyoo lillaahi ñeel na yàlla azzakiyaatu mboolem baat yu sell yi lillaahi ñeel na yàlla ak tayibaatu mboolem baat yu teey yi assalawaatu mboolem julli yi lillaahi ñeel na yàlla nee na mboolem baat yi nga xam dafay tegtale nuyoo di tegtale màgg kenn yeyowu ko ku dul yàlla kenn du ko xëcc ak moom mboolem baat yu teey yeeg yu sell yépp ak julli yi sunu borom moo ko jagoo assalaamu jàmm aleyka yaa nekk ci yow ayyuhan nabi yow yonente bi wa rahmatullahi ak yërmande yàlla wa barakaatu ak barkeem kon yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla dolli la jàmm ak yërmande ak barke assalaamu jàmm aleyna yàlla na nekk ci ñun wa ala ibadillahi saalihin ak ci mboolem jaam yàlla yi assaalihin ña réew baax ashhadu maa ngi seede ne an naka lay mbir laa ilaha amul benn buur illallahu bu may yàlla wahdahu moom rekk laa sharika amul jenn aji bokkaale la woo ñeel ko maa ngi seede ne amul benn buur bu may yàlla amul kenn kuñ koy bokkaaleel wa ashhadu maa ngi seede ne anna muhammadan naka muhammad abduhu ab jaamam la wa rasuluhu tey ndawam nee na it maa ngi seede ne muhammad ab jaamam la te sunu borom subhanahu wa taala moo ko yónni kon lii mooy attahiyaatu mooy taaya booy taaya da ngay jàng attahiyaatu ba ci wa rasuluhu ji dégg nga mu ne nag fa in sallamta neem sëlmal nga ba'da zalika ba'da haza ci gannaaw lii ajzaakat mu doy la waaw nee na
lii ma wax nii muy attahiyaatu ba ci wa rasuluhu boo ko jàngee bu la neexee mën ngaa sëlmal waaw bu la neexee it nga continuer ci lii muy waaj a indi waaw waaye lii sunna moom bu boobaa def nga ko waaw muy attahiyaatu ba ci abduhu wa rasuluhu loolu moom boo ko jàngee def nga lim ne la taaye sunna la waaw sunna soosu def nga ko waaw bu la neexee nag nga yokk li muy waaj a indi nii nag xam naa dañ koy indi ci dars ba cay topp insha allah voilà kon tey jàngal na la attahiyaatu muy taaye yi niñ koy waxee mat naa mokkal xunóot it noonu ñaan gu am solo la kon foofu lañ ci yam lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi koy sant li ci dëng ki ko doon jéem a leeral ñu ngi koy jéggalu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu